ku ne Balla boobu simee ko dafa mel ne mosul génn géejawaay parce que état de forme Balla Gaye boobu yaram boobu ma gis yaramu ku âgé maanaam boo commencé am 60 ans jëm kaw. asalaamaaleykum amis et fidèles internautes de Bamba Prod tey maa ngi dalal ki nga xam ne moom mooy Niang nekk ancien lutteur nekk chroniqueur gis ngeen dimanche bi ci combat bi ñu jot a génn mu nekk Balla Gaye ak Siteu mu jëfoon si ay chroniques yoo xam ne am solo lam ci waxoon yëpp ñu daal di koy gis balaa may tàmm dama koy dalal ne ko Niang asalaamaaleykum le grand chroniqueur maa ngi leen nuyu. waaw si Ahmadou Bamba ci maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay di la doyoon nuyu bi saa su ne di wax maa ngi nuyu waa Sénégal bu ñu fa jugee nuyu waa diaspora bi yëpp ndax neewoon naa man Ouniang Ndiaye saa bu may nuyu du ma yem rek Sénégal damay dem ba bitim réew ndax dañ fa am suñu xarit am suñu am di jàmm Cheikh Bamba Thioune fay naa la. Niang ñu jógee si combat bi nga xam ne su ma jum Sénégal gi yëpp daal dinañ koy lajj mais defoon nga ci loo xam ne lu am solo wax joo xam ne ba combat bi amee daal dinañ koy gis muy Balla Gaye ak Siteu Niang Balla Gaye mu dem xaar Balla Gaye bi demoon INSEP ñu gis beneen Balla Gaye bi nga xam ne tey indiwul doole indiwul dara Niang ban analyse ngañ defar si état de forme Balla Gaye ak Balla Gaye nan la ñëwee si làmb ji. waaw état de forme Balla Gaye boobu ma gis loolu ñaare képp ku mu sa andi yaa ngi fee carrière da ko wane ci bis ba ndax Balla bu musaana ñëw waxuma la kii waaye bu dugg si stade bi day xaj ñaar koroog man toog naa si télé bi di seetaan ndax dew ma stade 35 minutes yoo xam ne ci gis mu Balla Gaye fenn fu ko caméra jëlee mais boobu nag maa ngi dégg ci wéwum béy ñu ne boobu moo ci versaire mais ko xam Balla Gaye xam na Balla Gaye dëgg-dëgg si musaana ñu ci làmb ñëppay kontaan kon Balla Gaye man dama gis si moom fin de carrière ci bëre waaw man loolu laa gis ko. Balla Gaye ba mu simmee ko Niang est-ce que Balla mii moo demoon INSEP wala Balla dafa am changement si diggante bi. ku ne Balla boobu simmee ko dafa mel ne mosul génn géejawaay parce que état de forme Balla Gaye boobu yaram boobu ma gis yaramu ku âgé maanaam boo commencé am 60 ans jëm kaw sportif yu âgé yi daa leen gis seen yaram di yàbbaadal mais Balla Gaye ku ko xool xam ne initiative boobu xam mën na fa liggéey nag parce que sport day demee noo xamante ni léegi mu ngi sport mais saram du nangu ma defee ne Balla Gaye 100% nekkatul waaw Balla Gaye boo xoolee yaram nga xam ne Balla Gaye il est foutu Siteu ko ba mu simmee ko boo xoolee yaramam bi nga xam ne kii képp ci ko si xaar si Balla Gaye kon tiit nga man la wallaahi bi Siteu simmee ko ba daw laa nekk fu mu koy seetaan ne ba ki Seydina Mohamed Balla ba taxee Siteu duma ko su bay Siteu daan ko keroog mën maa wax lii parce que bokkul. waxoon nga fi wax ji am solo keroog man la kan mooy favori si combat bi nga ma Siteu ay favori moom si combat bi tey Siteu daan na Balla Gaye daan na ko jëli boo xam ne kenn du ko wérante tey lan moo war a nekk plan Siteu si làmb ji. plan Siteu si làmb ji su ma soñoon dafa koy jël ki nga xam ne mooy Modou Lo parce que jot ma ñoom ñaa ñëwaat di bëriwaat parce que bii paase dañ naan daan naka ak daanu ko ñu naan Siteu moo daan ñu naan dafa génn pour arbitrage ci ginnaaw saaku ya kon làmb bu gën a neex si instant yi ma gis man romance la diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Lo waaw man daal loolu laa gis. est-ce que Modou Lo dina nangoo may Siteu chance. si dina ko war a may chance ndax leen nag leerul ñi naan Siteu daan ñi naan Modou Lo moom lañ jox ndam xam nga loolu neexu ci sport bu bëre te ñoom ñaar ay ñaari xale lañ te Modou Lo moom ci en forme te Modou Lo nekk na ki nga xamante ni tey boo ko joxoon Siteu tey waxuma Sénégal mais àddina ñëpp a koy seetaan Siteu ñu bëri instant yi jox nañ ko faveur ginnaaw ba mu daanee Balla Gaye numéro 2 jël bu gaaw ci lu rëy jaay ko épreuve de force jaay ko fit jaay ko xam-xam kon soo ko joxee Modou Lo guddi tey day gën a jaaduwaat te boobaa àddina yëpp a koy xaar man loolu laa gis instant yi. tey bu ñu joxee Siteu ki nga xam ne Modou Lo est-ce que Sa Thiès wala ki nga xam ne mooy Tapha Tine wala Ada Fass est-ce que dina am adversaire si làmb ji. waaw non Modou Lo waru jël Ada Fass waru jël kenn ku dul ñaar la war a jël kii di Sa Thiès wala Modou wala kii comment adresse Tapha Tine su jëlee Ada Fass ñu bëri dañuy yaakaar dafa daw ñee te bien sûr noonu lay nuru parce que ñee dañoo nekk coup de grand amuñu combat te Sa Thiès nga bakki démb ñaari li mu def Zarko kon dafa jaadu moom Modou Lo taxaw ñu war a bëre wala su jëlu Modou Lo wala Modou Lo su jëlu Sa Thiès mu jëli ki nga xamante mooy Tapha Tine ñaaroo fi sës waaw man loolu laa gis. keroog dimanche laay ñëwaat organisation combat bi Niang ban jàngal nga ñu ciy defar. non vraiment fa fakal la macha allah alburax moom du di leen féliciter rek di leen gën a ñaax di leen gën a encourager ko doon nu ñu def stade ba rafet na ndax sécurité bi doy na amul coow amul bruit te ko bañ bëree ba pare bëri nañ ko ci fair play ba ñibbee déggoo fa benn violence entre stade bi yëpp
kon nag gendarmerie moo fi nekk ak police kon dañuy gën a jaajëfal Aziz Ndiaye xam ne liggéey bi muy liggéey ñoo ko ci gën a sant di ko ci gën a félicité di ko ci gën a ñaanal yàlla lafal ko cat ndax promoteur la boo xamante ni guddi yi tey li muy def ci làmb amul kenn ku ko ci def kon ku mel ne Aziz dañ ko war a ñaanal moo Baye Ndiaye Albourakh di gën a seen mbir gën di yokk parce que entreprise dañ yor vraiment ko man kontaan naa ndax organisation bien laa gis waaw. buñ jógee si làmb ji Balla Gaye ba ñu dem si làmb ji nga xam ne en ce moment Sénégal yëpp boo leen tàllalee micro wala nga wax leen Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Franc dañ naan la combat bi yàgg Franc ko ëpp doole moo gën a féete xale bu koy jàpp làmb ji di jeex ñaa yow nga xam ki nga xam Eumeu Sène te combat boobu ban analyse nga ñu ciy defaraat. waaw combat wu defoon naa ci analyse temps yi passé mais dinaa ñëwaat defaat ci analyse nee naa ne Franc moo ngi doog am combat soo koy wax nag suñu xamul bëre dañ lay reetaan mais ku xam capacité Eumeu Sène xam Eumeu Sène lu mu mën ci bëre xam Eumeu Sène ban état de forme la yor war ngaa jox Eumeu Sène ci lool moo tax 30 secondes yooyu Franc wax na ci génn billaahi wallaahi wataalaahi mënu daa Eumeu Sène 30 secondes du ma ne kii Franc du ko daan nag parce que làmb yenn ñaam bi la fu muy demee kenn xamu ko mais Eumeu Sène dafa nekk mbër mu capable am xam-xamu bëre ba pare dafa desee doole Eumeu Sène boo xoolee physique bi xool ko ne ba mu yëg ci diini yéeg di wàcc nga xam ne Eumeu Sène mii ah Franc ba deful ndànk am lu ko naqari de te su ma doon andi Franc dinaa fa nga teey ndax Ama Baldé 30 secondes yooyu nga ko may ko booy bi nekkoon ginnaaw raay numéro soq may ko keneen ak keneen Eumeu Sène bokku ci ndax combat la boo xam ne final la ci Franc Eumeu Sène fekk carrière la nekk Eumeu Sène su ko neexu su daanee Franc rek mën naa bàyyi mais Franc bu mu xoolee bu Eumeu Sène daan ko loolu moo nekk lu métti ci parcelle parce que guddiñ tooy nii parcelle amul kenn ku ñuy yaakaar ko du Franc ginnaaw bu Modou Lo commencé jëm mag ndax Modou Lo daanaka boo xoolee du ko def si carrière bareetul moo tax Franc ne def nànk ci combat boobu bu defee nànk yàlla mën na ko may nag mais su saa Eumeu Sène ba bu ko fay jël fa force soo moytu yuuxu dina ju fu ko foogewul man maa lay fen nii tey am na sénégalais yu bëri xamuñu Eumeu Sène c'est-à-dire sénégalais ñuy soog ay xale ñu soog a gis Eumeu Sène naan Franc ko man tey ñaar la nga ñu mënoo si Eumeu Sène. waaw ñooñu xam nga sànq de man ci waxtaan Malick si café gi sànq avant ngay ñëw mën naa mën noo Eumeu Sène moo dàq bëree fuuf waaye Franc da ko ëpp doole ñaar yoo ma ko loolu amul Franc bu ko Eumeu Sène ëppul doole Franc ëpp ko doole te seen doole du nekk 100% te nit nag bu ko ëpp doole 100% mënoo ko def loo bëgg surtout ngay bëri technicien Eumeu Sène ku ko xam ne technicien la lu mu def ci làmb tey amul kenn ki nga xamante ni tey nekk ci làmb ko ci def xëy na nag mu ngi ko ëpp sens ëpp ko ay victoire mais Eumeu Sène ku ko xam ne champion 100% la jël xam nga dem coupe d'Afrique lit dem jëli ko ñëwaat nekk équipe nationale lit bëre ba bàyyi bëre Eumeu Sène musuy bëre ba pare ñu accam day daanu sax ñu koy tàccu kon Eumeu Sène képp kuy bëre moom nga nekk mbër ak ku munti doon da nga tey seen si ay mbiram te bëgg naa lii bu jàllee di nga toog am na ko waxoon de barki Seydina Mohamed. ñaar question bu may tëjee kii di xam ne mooy le roi des arènes Modou Lo ni mu yoree roi des arènes bi moom mooy xool adversaire bu ko neex mu daal di lay jël moom mooy xool heure bu ko neex mu daal di bëre est-ce que loolu yoon la si sportif bu mel ne kon Modou Lo. waaw non làmb dafa war a am dafa ligne la Modou Lo warut a jël keneen ku dul Sa Thiès wala Tapha Tine làmb yu ñaan ñooy kese la su jëlee keneen nag wàcc ci suuf di jël booy ndaw yooyu day tuuteel doolee làmb parce que làmb bu waa dootu am catégorie te suñu làmb am na ay catégorie yu fi ne ñoo xamante ñooñu instant ñoo taxaw muy 2 personnes Moustapha Tine ak Saliou Sakho muy Sa Thiès ñooñu rek la war a jël mu làmb ji neex su leen jëlul nag bu jëlee keneen rek da ko def lu ko neex wala mu bañ a perte roi bi wala am na ñoo xam ne sax dañu toog ne dafa ragal ñaar ñooñu sax maa ngi dégg rumeur bi maa ngi dégg ñaar Modou Lo saa bu jëlee Ada Fass daa ragal Tapha Tine dafa ragal Sa Thiès te Modou Lo du ragalul kenn mais boobaa loolu lay nuru na jël ñaar ñooñu làmb neex man loolu laa gis. ñaar yéen kàddu ngay tàggatoo. waaw ginnaaw bu ma sant yàlla julli si yéen di sant suma ñaan waajur di kontaan si Ahmadou Bamba Thioune nga xamante ni ndeysaan sax ñaar fa ñett fan ñu ne mu laaj ma si làmb maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal gudd fan ba ànd ak wér yàlla di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fal cat mosu ko si seytaane Sénégal njaay kii
yàlla ñu yàlla defal jàmm lafal ñu si cat yokku xéwal mu sawan baawan di ñaan suñuy président Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko yàlla na yàlla gën a jubóole ba seen mébét bii nga xamante ni moom lañ bëgg a yore Sénégal ñu dem ba foti fakalla macha allah waaw mën la Ouniang Ndiaye képp ku am ñaari junni yooyu may xool ku la neex nga may ko waaye képp ku bëgg a xam dégg xam-xam mbaa dëgg ñëw waxtaan ak man jaa ngi jëf wasalaam